asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. mbokki al ibadatu wala xidma 2018 noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di nemmeeku. seen mbokk Ababacar Mboup di teg nuyoo bi ci loxo sëñ Xaadim Diop mu jot leen ko mbooleem mbokk yu tedd ak kilifa yu nekk ci kippango bi yëpp. di nuyu sëñ Xabbaan Diop mi nga xam ni moo ñuy dalal. xam naa di nuyu ak déglu ba xam waxtaan wi nees ko tërale incha allahu rabbi. waaw sëñ Ababacar xam naa yow comme lañ koy séddale léegi kii ci nangam lay wax waaye yow boo mënee wax ci maanaam notel gi nga xam ne optional yi not nañ ñu ko notel gi ñu not wala yoon la ñuy jaar ñun africains yi surtout ñu rawatina ñun jullit ñi ba tënkee ko maanaam ba moom suñu bopp ci not jógee ci notel yan yoon yeen danañ jaar ba génn ci notel ba léegi ñu ngi ci notel am nañ nee nañ indépendance ci ay kiit waaye ndax am nañ ko dëgg ba mën a demal suñu bopp ak maanaam ni ñi nga xam ne ñoom boobu amul mbooloo bokkoo ca mbir ma du la ci sóoraale fexe ba bokk ci nag di bokk ci fa ñu nasee ko nocc waaw loolu daal boo ci waxee dana baax. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi nga xam ne yéen a ngi déglu Xuraasul Iraada ñoo ngi leen di nuyu di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di laaj itam yàlla nu yàlla defal jàmm ñuy dégg jàmm di gis jàmm di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom suñu kàddu dina egg ci ñoom di am rek man sama gisinu bopp ci leeral laaj bi nga xam ne moom la al ibadatu wal xidma laaj. al ibadatu wal xidma dañoo laaj bu gàtt bu leer boo xam ne maanaam boo ñu sarcee ay histoire yu dul jeex yoo xam ne jaaroon na fi ba jàll itam ba tey waxagula góoñu ban solution la ñuy def pour génn ci. al ibadatu wal xidma dañoo laaj ne noteel gii nga xam ne moom la ñu nu noot xam nga kon léegi ñun xam nañ ne dañu noo noot nañ lañ def ba noot ñu fu ñu jaar ba noot ñu nu ñu def ba noot ñu ndax ba tey ñu ngi ñuy noot ndax nooteel gi jeex na ndax jeexagul loolu yëpp kii dafa ne fan la ñuy jaar ba génn ci kon ki ngay waxal moom xam na ne mi ngi ci biir noteel gi ba noppi. ginnaaw ki ngay waxal xam na ne mi ngi ci biir noteel gi ba noppi kay ne la ne man de dañ maa yeew dañ may jaamloo naka laay def ba génn ci njaam jarul nga koy nettali naan ko bañ lay laata jaamloo fii la ñu jaaroon jaar nañ fee dugg nañ fële génn nañ fii déedéet jaamloo nañ ko ba noppi léegi mu ab jaam la moom xam na ko xam na ne léegi moom laajatu la nan lañ def ba def ma ab jaam def na la léegi man jaam bu ñu moom laa naka laa def ba génn ci noteel gi loolu kay lu gàtt te yomb laa lu yomba tontu ñetti tomb mu teg ci ne rawate na nag ñun jullit ñi mu teg ci baat boobu mu teg ci ne rawate na nag ñun jullit ñi kon léegi laajkat bi yow xam nga ne ñun ci ak nooteel la ñu ne laajoo naka la ñu def ba noot ñu maanaam delloo wóolu ci histoire yow nangu nga ne nooteel gi moom am na ba noppi yow li nga laaj rek mooy naka laay def ba génn ci nooteel gi waaye xam nga ne yow noot nañ la ba noppi kon léegi li ñu war a def rek sóobu ci nan la ñuy def ba génn ci nooteel gi ndax nooteel gi ñun xam nañ ne am na ba noppi 1800 nangam 1700 nangam jaaral nañ la fii jaaral nañ la faa dugal loolu yëpp baax na mais loolu yëpp jàll na léegi loolu moom jaarale nañ ñu fi ba jàll na ba léegi noot nañ ñu ba léegi ñu ngi ci nooteel kii dafa laaj ne naka laay nuy def ba génn ci nooteel gii ñu nu noot naka la ñuy def ba génn ci nooteel gii ñu nu noot kon déjà ñun ñëpp d'accord nañu ne dañu noon noot nii laa defoon nag da yokk ab sàgganu ginnaaw noot nañ ñu ba ñun xam nañ ne nit ñu noot lañu dañ ñoo ilif te tubaab yi ñoo ñu ilif léegi ñuy laaj naka la ñuy jaar ba génne ci nooteel gi
maanaam bu fekkonte ni laajkat bi dafa laaj ne tubaab yi fan la ñu jaar ba noot ñu kon tontu la foofa lay dale waaye kii moom daa nangug noteel ba noppi ne man not nañ ma ba noppi fan laay jaar man ba génn ci noteel gi loolu kay lu leer nañ ñi la fan laay jaar ba génn ci noteel gi laay laajuma naka lañ def ba noot ma noot nañ ma ba noppi kooku moom waxatuñ ko fan laay jaar ba génn ci noteel gi loolu rek la waa ibadatu wal xidma laaj lii tax a génn ci noteel yetti tomb la ad duxulu fil islami kaafatan ibada wal xidma ad duxulu fil islami kaafatan mooy première tomb bi ñuy génnee ci ak noteel ndax boo moomalee yàlla sa bopp keneen dootu la moom ñaareelu tomb bi mooy adamu tibaa'i xutuwaati sheytaan bañ a topp tànki seytaane nangoo jaar ci fi mu la tëralal nga di roy ci lim lay sant loolu mooy ñaareelu tomb bi ñetteelu tomb bi mooy adamu taatil kuffaar bañ a topp ñi weddi yàlla juróomeelu tomb bi moo di taatullahi war rasul yii daal yéen waa ibadatu wal xidma su ngeen ci delloo si sénégalais yi rek ñu moom seen bopp sur tous les plans loolu rek mooy tontu bi gënoon a gàtt te gënoon a yomb léegi nag xam naa ne dinañ laaj ne waaw yow lii fan nga ko sukkandikoo bu fekkente ni dugg ci lislaam nun ñëpp yàlla dafa ne yaa ayu alladina amanu udxulu fi silmi kaafatan wala tattabiu xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubin fa in dalaltum min ba'di ma jaatkum albayinatu faalamu anna laa azizun hakim te aay bi nun ñii ñoo ko moom laaj bee ko moom ndax yàlla dafa ñoo tontu nañu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla dugg leen ci l'islam complètement yaa ngi dégg udxulu fi silmi kaafatan wala tattabiu xutuwaatu sheytaan innahu lakum aduwwun mubin bu ngeen bëggee génn ci ak nooteel da ngeen di nangu attey l'islam taxaw ci réew mi su ngeen bëggee génn ci ak nooteel da ngeen di dugg ci l'islam complètement te bañ a gëm lii bàyyi lii nangu lii bañ lii su ngeen bëggee génn ci nooteel da ngeen di moytandiku topp jéegoy seytaane yi nga xam ne moom la ñu tëral ay laïcité ay état ay souveraineté ay yi nga xam ne moom la fi tubaab bi indi ngeen bañ koo topp te toppi diine su ngeen bëggee moom seen bopp da ngeen di nangoo gëm ne dongoy seytaane yii fi tubaab bi sos bàyyi leen fi seeni noon lañu yu wér péng ngeen def leen ñu di noon su fekkee tarxis am na nag ginnaaw bu ñu leeral gu demee noonu dikkee nañu delluwaat te xam ne yàlla mooy aji not yàlla mooy aji xereñe xam nga yaa llaziina amanu udxulu fi silmi kaafatan wala tattabi'u xutuwaati sheytaan innahu lakum aduwwun mubiin haadha nidaa'u huwa allazi qarrara hurmata an-naqsi fi ddin aw ziyaadata fiihi إن هذه الآية الكريمة نزلت في عبد الله بن سلام وكان إبرا من أحبار اليهود في المدينة ودخل في الإسلام عن علم وخناعة وبشر على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم وبشر على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم بالجنة رؤيا رآها هذا العالم رأى في بداية إسلامه أن يبقى على تعصيم السبت وأن يقرأ بشيء من التوراة في صلاته بحجة أن السبت فرضه الله تعالى تعصيما على اليهود وأن التوراة كلام الله تعالى وقبل أن يفعل استأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك فنزلت هذه الآية تأمر المؤمن أن يدخل في الإسلام بكله لا يبقى شيئا خارجا عنه حتى ولو كان تعصيم يوم السبت الذي كان تعصيمه شرعا وعبادة قبل الإسلام. il faut ñu dellu ci alquran solution bi foofu la
loo bëgg-bëgg a defar ak loo bëgg-bëgg lu baax da ngay am sa ndey sarti réew. laïcité bii sëriñ buub di wax dañoo tëral seen ndey sarti réew, waaye bi ñuy tëral seen ndey sarti réew dafay fekkoon sunu ndey sarti réew. pour nga résoudre problème mu jullit ñi il faut nga maîtriser le Coran et le Sunna. pour nga résoudre suñu problème il faut nga mel ni Serigne Moustapha Saliou ibn Cheikhul Khadim ci xam diine ak dégg ko. il faut nga mel ni Serigne Maodo moom Maam Abdou Aziz. il faut nga mel ni maanaam jullit ñi mënuñoo jox suñu gox kenn koo xam ne kii daf ñuy atte di ñu wommat jëmale nu ci texe jëmale nu ci njub lu dul ni kooku day maîtriser al Coran maîtriser hadis day xam l'islam ba noppi. law sakatal jaa'ilu maxtalafa naasu. ñi war a wax dañoo noppi ñi war a noppi di wax loolu mooy suñu problème. laaj bii tey ki ko yeyoo laaj mu tontu ko mooy ku ma li sëñ Fa Saliou. laaj bii tey ki nga xam ne yeeyu nañu laaj ko mu tontu ko mooy Serigne Khadim Mbacke doomi Serigne Mbacke Soxna Lo. laaj bii ki yeeyoo tey ñu laaj ko mu tontu ko moo di Serigne Maodo ci Tivaouane ak ñeneen ñi ndax ñii laa mën a ñoo teew ci sama xel. waaye ñi maîtriser l'islam xam ko xam diine xam ni mu tërale ba noppi xam tërali ni àddina ñoo maanaam tool ku say dem da ngay am bagage dañ koy béyee. toolu bu l'islam maanaam yow da ngaa laaj ne naka la ñuy def ba génn ci nooteel gi nu noot tubaab bi noot rawate na ñun jullit ñi kon kenn mënu laa jox solution bu dul fii la alxuraan tracé ne boo fi jaaree da nga génn ci nooteel. kon li waral aaya bi wàcc ku ñuy wax Abdullah ibnu Salaam dafa duggoon ci l'islam te ba mu ciy dugg daf cee dugg ci teggi ba kanam te nekkoon boroom xam-xam bu mag boobu yahud doon sëriñ ci diine yahud moom sax yonent bi bégal na ko ci ne yow di nga dem aljanna ci gént gum géntoon nettali ko Abdullah ibnu Salaam moomu bi muy door a dugg ci l'islam dafa waxoon ne il faut may feetu samedi. léegi yàlla tracé leen fi ngeen di jaar ba génn ci nooteel gi il faut may feetu samedi te itam il faut ma jàng dara ci tawleet te su ma dee julli di ci ñaane yàlla ndax kat bisub samedi màggal ak yahud la goo xam ne ci diine la bokk ñaani ñi ñaan ci tawreet itam tawreet waxi yàlla. waaye mu ne nag bala ma ko def damay dem laaj yonent bi mu dem laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de damaa bëgg a des ci bañ a liggéey samedi ndax loolu ak màggal la ci diine yahud te loolu ci yonent yàlla Moussa lañ ko sukkandiku ginnaaw bu mu fi jógee. ñaareel ba itam damaa bëggoon léeg-léeg ñaan yu baax yi ci tawreet ma di ko ñaan ndegam tawreet ci yàlla la wàccee. yonent bi ne tekk yàlla wàcce Jibril ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuha alladina amanu udkhulu fi silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaytani innahu lakum aduwwun mubin fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna allaha azizun hakim. su ngeen bëggee moom seen bopp liggéey leen dimanche bàyyi ajuma mbir mi maanaam ay acte la ñuy posé def leen lii defuñu lii la ñuy def def leen lii duñ def lii la ñuy def loolu mooy tax nga présenté wu de. xam nga Abdullah ibnu Salaam daa bëggoon a bàyyi samedi comme nañ ko doon defee ba léegi yàlla ne ko déedéet bul màggalati samedi màggalal ajjuma mi sa bis yow miy laaj naka la ñuy def ba nooteel gi jeex ce premier point mooy liggéeyil dimanche bàyyil ajjuma dafay poser ay acte boo l'islamisé population bi rek léegi l'islam daj fépp
lu tubaab bi tëral rek bu ko def lu yàlla gëneen ti bi tëral rek ñoom seen tubaab siiti ajumaat def ko way ci dégg nga rek jërul sax dem assemblée nationale assemblée nee nañu kenn du liggéey dimanche na jullit ñëpp liggéey dimanche assemblée nee na dañuy liggéey ajjuma na jullit ñëpp bàyyi ajjuma nañuy posé ay acte te bàyyi wax ci amul benn njëriñ te nit ki feek yaa ngi wax naan su ma ko bëggee daan fii laay jaar su ma ko liggéey daan fii laay jaar te foog yow foofa jaaroo fa lu sotti aaya boobu li mu tekki mooy Abdullah ibn Salam daa bëggoon a continuer di bàyyi di màggal samedi yàlla ne ko déedéet liggéeyal samedi màggaleel ajjuma yow jullit bii laaj fooy jaar ba génn ci nooteel gi noot nañ la ci liggéey loola ajjuma bàyyi loola dimanche fitar ci kul ci liggéey ajjuma fitar ci kul ci bàyyi liggéey ajjuma liggéey dimanche boobu bu mu dagg buum yi dafa bari par benn nag nga koy dagg par benn nga koy dagg mën nañ koy dagg nag par benn di ko dagg par benn ba réew mi nekk réewum islam bu ñu watee ca assemblée nationale ne réew mi que réewum jullit la 95% musulman la waaye duñ liggéey dimanche yonent yàlla Aysa te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba Abdullah ibn Salam bëggee kon ne ci samedi daf ko tere na jullit ñi taxaw rek na dañuy liggéey dimanche duñ liggéey ajjuma benn acte daal di posé foofu noonu ñu dagg googu buum dagg leen buum yi par benn jërëtul ngeen di laaj fii lañ jaaroon ba not ñu buum gii fii lañ ko rawee nii lañ ñu noté déedéet buum yi raw nañ ko yeew lañ leen ko déedéet ko dagg par benn moo gën a gaaw su buum yi jeexee rek ngeen moom seen bopp kon lii tax a dagg buumi njaam yi bokk na ci pratique li islam wàccee dàqal ci des lii dagg boppi maanaam buumi njaam yi bokk na ci lànk bañ a topp yoonu seytaane bu seytaane ne laïcité mu nga lànkal laïcité wu ma laay wax diine laay doxaluma laïcité américains yi sax nee na ñoom yàlla lañ gëm lu tax sénégalais yi te lu dëgg ci ñoom lan moo tax ñun ñu gëm yàlla tamit dëgg ci ñun te ñu muñ ko wax tubaab bi boobu ci suñu kaw rek ànd ak i gone yoo xam ne fii moo leen formé taaj lañ suñu kaw ñu toog di seetaan jërëti la laaj nii la ñu yeewe woon ak fii la ñuy jaarale woon ak daan nañ ñu def traite négrière rek tijaaratul abid rek daan nañ ñu jëlee fii daan nañ jógee France indi fii ay fetel yu yàq yu màggat di ko jaay suñu maam yi di ko jëndee jaam yóbbu ko Amérique di jënd njàmb suukar gi bu France dugg loolu lépp jërëti ko loolu passé nag léegi kay li ñu war a def mooy naka la ñuy def ba génn ci njaam gi nga xam ne français nañ ko ci suñu kaw ba noppi kon bokk na ci liy tax yow jullit bi nga mën a génn ci njaam gi mooy nga dugg ci islam définitivement sa lépp dugg ci yaa ngi dégg bokk na ci liy tax nga génn ci noteel ak tubaab bi nga bañ a topp tracé yi tubaab bi di tracé te topp tracé yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di tracé loolu soo ko defee daa génn ci noteel benn tomb bi mi ngi noonu ñaareelu tomb bi mooy adamu tibaa'i xutuwaati seytaan wax naa ko ci biir wala tattabi'u xutuwaati seytaan ñetteelu tomb bi mooy adamu taatil kuffaar ñii nga xam ne dañoo weddi atteeb yàlla dañoo yéefar loolu ngeen di war a njëkk a nangu li ngeen war a njëkk a nangu mooy même ki nekk ki sant Mbàkke di sëtëb Sëriñ Bamba mbaa mu sant Si di sëtëb Alaaji Malik wala mu sant Ñas di sëtëb Maam Abdoulaye Ñas wala mu sant Laay di sëtëb Maam Limaamu wala mu sant Sekk di sëtëb Waaj Canaba wala mu sant Kunte bokk ci Abona Amal Kunti wala ñu mën a doon ci réew mi képp ku ci gëm ne lu dul yàlla mën na laa atte ab yéefar nga loolu dafa war a leer wa man lam yaxkum bi ma anzala fa humul kaafiruun ki atte woo lu yàlla attewul te gëm ne loola mat na atte te ab yéefar la doonte Mbàkke la sant loolu ngeen di gëm da ngeen di dajji buum yi benn par benn waaye yow yaa ngi gis doomu Sëñ Tuubaa ji ne laïcité mën naan atte am réew yow lii sa problème mooy kooku nga war a kooku nga war a fexe ba génne ko ci loolu mbaa nga débarrassé ko ne ko sant yu nga dese mais bokkatoo ci kuy daaj jib tabax te fondement ba ngay dalee kon adamu taatil kuffaar bañ a topp yéefar yi loolu moo di mooy troisième point bi te bala ngaa mën a ñàkk topp ab yéefar da ngay xam lu di kéefër boo xamul lu di kéefër mënoo ñàkk topp yéefër kéefër bokk na ci
bàyyi ndigalal yàlla te gëm ne bàyyi gi dagan na loolu kéefër la. kéefër bokk na ci jëfe tere yàlla te gëm ne jëfe gi dagan na. ndax booy wax ak ñoo xam ne seen àllu ba siriwul da ngeen ko tënkal ci tomb yoo xam ne day yomb. bàyyi lu yàlla santaane te gëm ne bàyyi gi lu dagan la kéefër la. def lu yàlla tere te kenn forcé wula ca ba sa bakkan bëgg caa des waaye da nga ko def avec plaisir ba noppi te gëm ne lu mën a nekk la loolu itam kéefër la. ñaari tomb yi da ngeen koy seet da ngeen koy seet. su boobaa surtout sëñ Bamba bi na laïcité mën naa atteem réew dem ca laïcité ba di ca liggéey da ngeen ko wane ko ñaare mën a am. nga bàyyi laïcité mi ndax kéefër la waaye maa nga doon yéefar lootoo julli ci jàkka ji ak jumaa ji sant yi nag mënuñu koo tere nga yore ko waaye yow léegi ab yéefar nga kenn dootu la ziyaare kenn dootu la jox addiya boolee tun la ci suñu bopp loolu xeex bi kay xeex bi mi ngi tàmbalee ci bale ruum bi génn bale ëtt bi génn bale pénc mi doola mën a bale réew mi su fekkente ni noteel googu nga xam ne moom la ñuy jooy askanu Sëñ Bamba ay sëtam am nañu ci ànd nag bu fekkente ni ñàkk a topp kéefër googu nga xam ne moom ma ne alwaylu kullal waylu lin nasara maskanu minal jayini sara alwaylu kullal waylu lil yahudi bi jaayi noo in saali in wahudi alwaylu kullal waylu lil majusi bi jaayi saddi cheikhina sanusi suñ tubaal bi ñu wax dafa leer ñun dañoo waaba jiiba rek man mënumaa wax ndax li may wax dama koy yëg su ma ko dee wax moo tax awma kersa fi nekk nii man ko xamadi ku réew laa ko ñàkk tegin na ndax li tax loolu mooy damaa amatul kersa ci ku ñi mee ñàkkee kersa suñ tubaa damaa amatul kersa ci ku ñi mee ñàkkee kersa yonent bi damaa amatul kersa ci ku ñi mee ñàkkee kersa alxuraan ak sunna damaa amatul kersa ku ci ñàkk koo xam ne dangaa ñàkkee kersa yàlla mi ñu bind man xoolatuma sant doomu aadama yi ak seen déguisement yi ak fi ñu bokk seen i jëf ak seen i aqida ñoom lay attaqué ak koo doon nag laa la wax nii loolu moo tax mënutuma ànd ak nit ñi moom ma tax a toog sama kër jàpp sama njàmbur li tax mënutuma ànd ak nit ñi mooy ñi mu ma wax ne la daloon suñu soy bi daf maa dal ñi mu ma wax loolu waaye xam naa ne am na ñoo xam ne mënutuma ànd ak ñoom dafa mënut da nekk Touba buñ sampee mbaal jox ku gëm ne laïcité attem réew muy wax ñu di ko déglu mu nopp ñu sant ko rek ay naafeq lañu man ci Touba dong laay wax bokkuma ci ñeneen ñi kon duma wax ci ñoom dama ne péncam Touba ba sëñ Bambay nekk ci kaw suuf dëkk njaarim commandant musta am parole ci gàmmo gi bi sëñ Touba nekk njaarim ñi gàmmoo cérémonie officielle amul woon ci pencam njaarim te man njaarim laa juddoo lu tax duñ delloo mbir mi fa mu nekkoon lu tax amuñu fitu ne gars yi yéen ak seen diine ñun ak suñu diine alwaylu kullal waylu lin nasara maskanu minal jayili sara lu tax ngay bàyyi dimanche di liggéeyi ajjuma te suñ Bàmba ma ngay topp ne na alwaylu kullal waylu lin nasara maskanu jaim la mujj lu tax doo ko def la sëriñ bi li mu bind da ngeen yaakaar ne di ko jàng muy neex ñu sarax rek lañ koy dee wala ñu koy kii dégg na arab kii mën naa bind amul njëriñ maanaam lu tax duñ pratique li sëriñ bi wax dagg leen buumi njaayam yi acte par acte niñ leen koy yeewee noonu ngeen koy daggee benn par benn c'est pas la peine ngeen di geesu di wax nan lañ jaare woon ba nat ñu nan dugg na fa génn fii jël ko nañ la ñuy daggee buumi njaam yi ni ñu daggee bu mu njaam yi bokk na ci bañ a topp ab yéefar ku attewul alxuraan te di julit te gëm ne leneen du alxuraan mën naa atte ab yéefar la ku ànd ak moom di ko jàppale te kooka ab yéefar la kane patt te am te sañ a wax ne lii du yoon kooka itam ab yéefar la daa war a leer laïcité kéefar la ku ko atte yéefar nga ku jàppale laïcité yéefar nga ku mën a wax ba mu dañ te waxu ab yéefar nga acte yaa ngi noonu benn par benn
benn tomb bi nga xam ne ci nga mën a jaar ba dagg buumi njaam yi nga xam ne moo nekk ci sa baat yow mi koy laaj ci al ibadatu wal xidma moo di nga bañ a topp kéefër. tomb bu mujj bi mooy taatullahi wa rasuli wa ulul amri minna lul muminuna alladina numinu bil kitabi wa sunna la min la diiniya. dafa war a leer. tomb ñetteel bi mooy yaa alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum fa in tanasatum fi shay'in faruddu ila llahi wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal akhiri zalika khayrun wa ahsanu ta'wilan. yàlla nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla topp leen yàlla ci pratique alquran topp leen yonent bi ci pratique sunnaam topp leen ñi nga xam ne ñoo yor suñuy ndigal te doon ñu gëm yàlla ak ab yonentam ndax ñu ni topp ñu di ñu àtte dañoo gëm yàlla ak yonent bi. bu leen topp su ngeen bëggee dagg buumu njaam gi jeex na dafa leer. alquran lu leer la. topp leen yàlla ci pratique alquran topp leen yonent bi ci pratique sunnaam topp leen ñi yor ndigalal yàlla ak yonent bi te di leen ko jottali te di ay jullit ña yor ndigalal seytaane ak tubaab ba di tëraliinu seytaane ak atteem ya bu leen topp. loolu mooy dagg buumu njaam gi. bëgg a topp yàlla ak yonentam bi nag ak ñàkk a topp seytaane moo nuy war a imposer nag ñu samp mbërëm yàlla ne moo suñu mbër. jeex na sax amaa du ngeen ko fi sampe nag loolu moom leneen la. loolu moom su amee du ngeen fi sampe diine moom saa yu amee booba nag reyante dagan na. usina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu waxuma yuqaataluuna bu ñu xeexee sañ nañoo xeex mais ak tii tax suñ diine taxaw ñun dañ ko war a samp loolu moo wér. kon nañu topp yàlla ci alxuraan nañu topp yonent bi ci hadis nañu topp ñi yor baati ndigal yi ci suñ biir ñu yor baati ndigal yi nan ñuy digal li yàlla ak yonent bi digle kuy woot baatam ndigal te woote lu yàlla ak yonent bi dañ laa war a buddi sànni ca xaj ak koo doon. nun ñi di mbooloo jullit ci réew mi nag buñ demee ba xëccoo ci lenn dañ ko dellu ci yàlla ak yonent bi. am na ci murid ñi ne duñ julli duñ woor tijaan nee na loolu du yoon nañ dellu ci alxuraan ak hadis bu dul dëgg nañ ko bàtte def lii dëgg mais dañuy wax dëgg mbaa ñu bàyyi ko am na ci tijaan yi ñu wax ne man lu ma siyaare beneen jullit bu dul sama sëy nañ ko dem seet ci alxuraan bu dul dëgg ñu ne ko nañ bàyyi loolu yow tamit. li ñuy juyoo nañ ko delloo ci alxuraan ak sunna waaye kenn ku ne boo juyoo sa morom nga dellu ci sa waxi maam ak say maamaat na fekk say maam ak ki maamaat la ñu waxoon dëpp ak alxuraan ak sunna. bu nu waroo yee ci masala nañ dellu ci alxuraan ak sunna waaye fekk ñoo ngi waroo yee ci masala kenn ku nekk dëgg sa doole ne lii la du ñu continuer mukk ci àddina. seen julliti Sénégal mënuñoo duñu ànd mukk lu dul ni kenn ku ne la nga def ca saw yoon te du dëgg da nga koy bax ndax sikk soosa la moroom di xool ba du nangoo ànd ak yow. bu ma tilimee nga tilim ma gis sa tilim nga gis sama tilim ñu war a dem ca wàlli ma ca ndaje ma xool la ne yow mii da ngaa tilim du ma ànd ak yow dem ca ndaje ma yow itam nga xool ma ne yow it tilim li nga nii doo ànd ak man dem ca ndaje ma fóoti li nga tilim le ma fóoti li ma tilim le ñu ànd bokk set mën a dem ca ndaje ma kenn ku nekk ne dellu ci tarixa ba mu bokk la ca nekk te l'islam amu caw lay ñu na ko fa ñukku te tëral li yàlla yonent bi tëral ànd moo tax ñu dem waaye kenn ku nekk da indi sa mbagtoor fegoog sa bokk laal yi bopp yoo xam ne da nga ko ci boole murit bi ñëw ne am nañ manage bàyyi julli bàyyi ko te ay julli lañu te daal dina déri loolu du yoon léegi ñu nekk foofu di débat ibaada bi ñëw ne tabax bàmmeel def sa ay lampe di ko ziyaare di yoon murit bi si bi ne loolu yoon la ñu nekk yi xëccoo ci loolu est-ce que yàlla ba mu yónni yonent bi tabax bàmmeel dafa taxoon maanaam ñun détails yi ci lañ nekk di coow ali kalaj gi nag dën ci wax mukk réew mu àttewul islam noo ci mën a araamale tabax bàmmeel ci àttewul islam réew mu àttewul islam ku bàyyi julli noo ko ma ne nañ wax ba yàlla taxaw ak yonent bi dañ leen a daaneel asalaamaaleykum wa rahmatullah. léegi nag mu des fexe ba bokk ci dem ba fa ñuy nase ak a noccee
ak itam li nga xam ne Ababacar Mbuub wax na ko nee na nanguwuñu ku adressé woo ci diine islam nga yor parti déedéet loolu amul. ku ne xam na ne pire bu Moustapha Sy parti la buñ jox autorisation te ab sëriñ moo ko jiite. ku nekk xam na ne parti bi doomi Sëñ Mamoun Niass jiite ca Kaolack parti la am na récépissé te sëriñ moo ko jiite. ku nekk xam na ne Ahmadou Niass am na parti te ab sëriñ moo ko jiite. ku nekk xam na ne Serigne Modou Kara am na récépissé te sëriñ moo ko jiite. ku nekk xam na ne Serigne Moussa Mbacké Gaïndé Fatma am na récépissé te sëriñ moo ko jiite. waaw léegi lu leen teree tasaaroo ci biir mbooloo yooyu ngeen jàppale ñooñu ngir islam taxaw lu may fu nekk waaye càng fa naan lu ñuy def nooy def dama ne nasru parti la te ci kalimatullahi hiyal ulya la tënku te mi ngi woon nit ñi ku bëgg ñëwal jàpp ci loolu moo leer. dafa mel ni kii foo ñu wax nag ci politique ndax laaj yi nit ñiy laaj moo ñu imposé loolu. Sëñ Babacar Mbuub nee na nanguwuñu koo xam ne diine moom ngay tuddoo nga am parti kon Sëñ Sambake Gaïndé Fatma tuddoowul diine am na parti. Moustapha Sy tuddoowul diine am na parti. Modou Kara tuddoowul diine am na parti. Sëñ Mamoun Niass tuddoowul diine am na parti. Ahmad Niass tuddoowul diine am na parti. ñaata parti laa wax Sëñ Moustapha Sy Sëñ Modou Kara Sëñ Moustapha Mbacké Gaïndé Fatma doomi Sëñ Mamoun Niass ak Sëñ Ahmadou Niass arkaanul islam xamsa juróomi sëriñ am nañ parti ci Sénégal te arkaanul islam xamsa te juróomi sëriñ am nañ parti ci Sénégal. li ñu war a laaj kay mooy ñooñu lu leen teree def coalition te ñoom ñoo bokk diine benn ñaareel bi ñun ñii tuddoo ne l'islam la ñu gëm lu tax ñu bàyyi fi parti sëriñ soosu dem ci laïcité loolu lañ war a lijjanti. bu kenn wax ne laïcité bi nanguwul ku askanoo ci kër sëriñ du am parti déedéet leen rek mën a am. kon ñii ma tudd dañoo askanoowul ci sëriñ si te ñoom ci sëriñ si lañu askanoo lay woowu dafa jeex. Sëñ Sa Mbacké mi ngi ak Nasru doomi Sëñ Sa Mbacké Sa Moustapha Sëriñ Bamba. Sëñ Moustapha Sy mi ngi ak parti doomi Sa Ahmad Tidiane yi doomi Sëñ Babacar Sy doomi Sëñ Hadji Malick ibn Ousmane. doomi Sëñ Mamoun Niass mi ngi ak parti doomi Sëñ Mamoun la Mamoun doomi Baye Ibrahima Niass la Baye Ibrahima Niass doomi Abdoulaye Niass. yaa ngi dégg Modou Kara mi ngi ak parti la doomi Cheikh Ousmane maam Thierno Ibrahim maam Mor Anta Sali te ku ne am na récépissé ba tey ngeen di lay naan sëriñ si may ñooñu dugg ci politique bi sëriñ si am nañ parti ngeen bàyyi leen fi ma ne seen mbooloo yi dellu leen ko ci parti sëriñ si dem taxaw responsable jël seen responsabilité ngeen régler parti yooyu ba xam ndax li ngeen bëgg deen ko amam déet. ma ne yéen laïcité jox nañ leen juróomi parti ba tey ngeen naan nanguwuñ ñu bokk ci te jox nañ leen juróomi parti tout temps nanguwuñ ci bokk ci te jox nañ leen juróomi parti ba noppi kii fi nekk tey ñu di ko wax ñu di ko wax Ousmane Sonko ñu di ko diwte naan ko islam nga gëm boo yokkee Ousmane Sonko rek muy arkaanul iman di juróom benn yi ma ne xëppi leen xool te bàyyi égoïsme gi te itam ngeen bàyyi seen intérêt personnel yi ñi war a jiitu nañu jiitu ñi war a toppe nañu toppe nañ bennoo te doon benn am nañ parti yoo xam ne ay sëriñ ñoo ko jiite lay jeex na wala baas lay deete lay jeex na murid bu fiy wax naan doomi sëriñ yi may ñu leen aspect ci politique bi Sëñ Sa Mbacké gi fi am na récépissé murid bu fiy wax naan murid yi may ñu leen aspect ci politique bi waxu dëgg ndax Sëñ Modou Kara ngi fi am na récépissé Tijaan bu fiy wax naan Tijaan yi amuñu aspect ci politique waxuloo dëgg ndax doomi Sëñ Mamoun Niass ngi fi parti doomi sëtëb Sëñ Hadji Malick mu ngi fi ak parti maanaam ñi ñuy wudde di tudde ay salafiste ñu ngi ci askanam Ousmane Sonko kon kay arkaanul iman dikk na arkaanul islam dikk na kon diina ji mat na yéen a lànk toppi leen parti yooyu te jàppale leen te seen mbooloo yi ngeen miite ci fu leen neex na ñëpp génn bañ des buñ desee ni ñuy résoudre suñu problème danañ ko xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaw mbokk yi Rasul Irada dellu siwaat nañ Gandigaas demoon nañ waaye ñëwaat nañ incha allah
yàlla dafa ñu jàmm ñuy dégg jàmm di gis jàmm. ñoo ngi nii ñëpp xëy na ginnaaw tàkkusaan danañ mën a dugal dara. li may conclure sama waxtaan wi ci suba rek mooy dafa am loo xam ne du lépp la nit ki mën a wax. ndax jamono day egg foo xam ne du lépp loo àndul rek ne lii ànduma ci. ndax léeg-léeg ay doomu aadama tabaxiin woo xam ne ñàkk caa ànd moom yàq sab der rek lay tekki. waaye li ma bëgg a xamal waa Sénégal surtout murid yi, amoon na lu gën a yey ñi di ci def pétition di signer ci problème mu borom ñaari tur yi. amoon na lu gën a yey loolu, lu tax kenn deful ca pétition signer ca loola. ñaareel bi maanaam dañuy dox ci réew mi ba soppi tëral yi ni réew mi te duñ ko seetantal te da saytaane mooy féef suñu xel. nit nag mënut a nekk ci réew lu ñu yëkkati nga ne d'accord ma ci loolu, kon bu yàggee sax yow dañ la baatal. waaye nag bari waa na lu ngeen di yëngu man sax gi ànduma ci. ndax itam nag man ci sama jëmmi bopp ni ma yàlla binde mooy li nekk ci man loolu laay wax direct. maanaam pétition daal am na ku ci war a mën a signé ba mooy xalifa Sëriñ Tuubaa, man loolu moom d'accord ma ci. te liñ koy signéloo bu ne signé wu ma ci dañ koy tëral fu néegam dëkkul. ndax lu bon lii lañ bëgg a tere, ndax ànd nga ci li bon lii wala àndoo ci li bon lii. loolu maanaam man dama taalibe dafa am fu ma ko yemloo, am garaat bu ma ko jox, am lu ma ko mën a xamal ne lii sa capacité la, ak loo xam ne dama ko waxal ne lii yow du sa capacité. noonu la ma yàlla bindee. waaye man Cheikh Gueye day xalaatuma ci àddina ci sama dund ma jël aw këyit dem ci xalifa Sëriñ Tuubaa ne ko damay xeex nangam signeel ma fii. loolu moom man Cheikh Gueye du ma ko def. man dama gis ne xalifa Sëriñ Tuubaa su lu kàddu mun sa faj ci réew mi signature am du ko faj. te it ma gis ne xalifa bi Sëriñ Tuubaa day lépp lu kàddoom télé ci réew mi sunu yées la ñun taalibe yi. man damay dund ci jamono yépp. xëy na bu ma ko waxee nit ñi dañ naa loolu mënut a nekk. damay dund ci jamono yépp loolu yàlla defal na ma ko. maanaam damay toog fii di wax ak yéen ma man ni damaa arrière ba Sëriñ Tuubaa nekkee. waxuma ci jëmm de ci yëg gi may yëg laa la wax. maanaam dama naan waaw lii ndax bu doon Sëriñ Bamba toog nit ñi mel na ko. loolu dama ko yëg sama xel. loolu moo tax lu bari dama ciy gàtt ndax lu bari mënuma ci dugg. ndax su ma nee nangam ànduma ci balaa nit ñee seetlu lan moo tax ma ne ànduma ci dañ ma sikk. bañ fi wax mbirum toxal bagage yi tabax miise boo mu damaa aalu ne ànduma ci directement ndax xam naa ne guerre média la te loolu rek ci lañ mën a jaare ba loolu bañ a am. waaye man Cheikh Gueye Gandigal de xelaatuma ci àddina ma gàddu kayit dem ci xalifa Sëriñ Tuubaa ci lu bon lu ñu war a xeex man ma di ko xeex man ne ko damay xeex lu bon lii signeel fii man xalaatuma loolu. lii nag boo gisee ma wax ko damaa jàmpoon ci suba mënuma koo wax te itam ki laaj sëñ bi mbuub lim ko laaj dafa leer. naka la ñuy def ba dem fa ñuy dogale moom lu leer la laaj. maanaam laaj bi moom jëruta guddal di ko guddal ba ay 1700 1800 jëli ko fa jëm si tey loolu moom lépp loolu moom ay guddal la rek.
waaye laaj bi man bu doon man lañ ko laaj li ma koy tontu mooy am nay parti am récépissé ay sëriñ ko moom xanaa yëpp mënuñoo ñàkk a doy nit ñi te dama laa wax ne loo bari mbooloo ci réew mi ak loo am ay signature ci réew mi da ngay mën a am parti am récépissé xeex dem assemblée wala amoo parti nga ànd ak ko am parti te ngeen bokk gis-gis mu am récépissé ngeen xeex dem assemblée fa la dogal ya ne nekkul place de l'Obélisque man damaa xool ba yàgg ma ne non man dem place de l'Obélisque toog fay coow du ma ko def. am nañu mbooloo am nañuy kilifa am nañuy boroomi xam-xam am nañuy parti am nañuy récépissé waaye dama ne fu muy fajoo assemblée na carte yi bari rek te ñu sol ko ci keesu ki nga xam ne su demee président de la république dootu ci xalaat di ko génn ci réew mi loolu rek mooy solution bi de du leneen waaye man Cheikh Guédé sama téeméeri xelaatu ko ma ngàbbu aw këyit dem sëñ Muntaxa ne ko damay xeex lu bon lii damaa bëgg nga signé fii ne ànduma ci ku kàddoom di daaj ji lépp luñ daaj soxlaatul signature am ku kàddoom di daaj ji lépp luñ daaj soxlaatul signature am waaye nag bu dee lu jóg rek nga ne loolu déedéet su yàggee dañ lay sikk te bari na lu nit di jóg di ko yëkkati bëgg koo xeex muy lu rafet muy lu baax muy lu islam d'accord waaye ca doxalin wa moo dul aw yoon. man Cheikh Guédé su ma amee maanaam signature tous les xalif général ci leen lu may xeex su ma neexee ne moi je suis le xalif de tous les xalif général mën naa ko wax je suis le xalif dégguma tubaab nag waaw man maay xalifa yépp mën naa ko wax li may dale ci kilifa yi te rafetul te nit ñi di ko ñaawlu te muy dëgg dinaa ko wax dama ne ñun ni suñuy maam doon topp seeni maam yoroon yoon wi di ñu digal ñuy def di ñu tere ñuy ba su ngeen mun ta dajaloo ci yenn wu këyit signé fa ba nun ñi dikk di leen signé loo ngeen di doon a ànd ci bañ dara seet leen seen bopp ba xam ñu ngi leen di wàccee de téyegu leen ko maanaam xeex lu bon saa yu nit yëkkatee kàddu nekkaay leen nu xeex lu bon ku ca àndut ku ne la xeli doomi aadama yay wax mooy yow ku bon nga waaye kuy xeex lu bon it nag lu bon dafa am aw xeexiin maanaam wopp ji lii koy faj nga sol robb ne docteur laa te loola koy faj nangu woo koo jël la ngay faj du wér sëriñ Mbuub mii di woote xeexam borom ñaari tur yi assemblée nationale la garab ga ne fa lay fajoo benn da ngay am parti amul nit li ngay woote nga bind ko ñu xam ko ñii la bëgg a jàppale la watele la nga dem président de la république wala nga dem assemblée nationale yaag say junniy morom bu ngeen demee ngeen soppi ko mënoo ko nga seet parti yi ci Sénégal bu la ci doy nga bindal ko li nga bëgg ne man su ma sañoon ci réew mi lii mooy am te ba maa bëgg samp sama ndënd dem assemblée nationale te yow lay àndal ci parti nga ànd ak kooku ak sa mbooloo yow nga dem assemblée xeexi fa loola bala nga faa def at bu fekkee ni loola la taxoon a jóg danañ ci xam lu leer bu la leen taxee jóg ñu xam ci lu leer waaye yow miy laaj amul benn solution boo xam ne mën nañ cee jaar lii faju lu dul fa ñuy tëre di fa tiree ngeen dem ci tërandoo ba ak tireendoo ba leneen lu la waaye wax lu dul loolu dalay weer ci naaj bi di la ñàkkloo fayda nga taal sa instant di daw di dem ak a ñëw ñi jóge Tambacounda ñëw ñi jóge Casamance ñi jóge Touba fu ne ni jóge fa dem dajaloo ci benn béréb def fa 1 heure de temps di coowaloo taxaw ca naaj wa di wax te loola du ko faj li koy faj xam ngeen ko majlis anniyaabi yi dafa am lu ko war
li ko war mooy idaratu sulta alsharciya wa muraqabatu sulta altanfisiya. idaratu sulta altashriiya wa muraqabatu sulta altanfisiya. maanaam majlisu niyaa bi fa nga xam ne fa la ndawi réew mi di toog lay seen waru gar doxal sañ-sañ bi nga xam ne mooy sañ-saña bi yoon ak corriger ak itam sàmm ak lañ bat nguur gi nga xam ne mooy rek dogal. idaara sulta tashriiya pouvoir législatif boobu ñoom sultatu tashriiya kàddu tëral yoon yéen koy wax ci tubaab yéen nun nag kàddu sàmm yoon wuñ tëral lañ koy wax. député ci l'islam amul droit tëral aw yoon. député ci l'islam sàmm yoon wuñ tëral lañ ko sant. yaa ngi dégg ak lan ak contrôler ki yor nguur gi dogal ko dindi bu nekkee nag sul noonu ñu ne ko li nga nekk du yoon. soo xamee ne nag yàlla def na nga ne ci taatu place Obélisque googu di yuuxu te bala ngaa yuux na nga sañe yuuxu da ngaa tàggu buur waaw kiy tëral ak ngóor jigéen ci réew mi te bala ngaa sañ a taxaw ne ko ànduma ci da nga koy tàggu ba mu bàyyi la mu jox la heure jox la waxtu wa nga xam ne moom ca nga fay taxaw wax fa la nga fay wax mu jeex nga dem te moom kàttan gi mu am ba sañ a signé ba man fee bàyyi ak ngóor jigéen ña ngi ko mayee ca assemblée nationale. yow Babacar Mbuub soo fa demut àndoog ñu fay dem jàppale woo ñu fa bëgg a dem yow ndax bëgg ngaa faj. boo bëggee faj Babacar da ngay samp sam dënd ànd ak say gaay nga dem assemblée nationale te boo demee bu la millions yi Macky Sall yi jënd te luñ tëral te islam d'accordu ci nga ànd ak sa mbooloo ne d'accorduñ ci. am na ñu fa nekk d'accorduñ ci loolu te ñu ngi ànd ak Macky Sall intérêt tax waaye d'accorduñ ca. am na ñu fa nekk d'accorduñ ci loolu te juyoog Macky Sall tax waaye xëccoo ga ñuy xëccoog moom moo tax ñu ñàkk caa ànd waaye bu doon seen leader nekk ci ko réew mi dañ naan xiim. islam nag doxewut noonu. islam ni muy doxe mooy dëgg moom ngay àndal ak fu dëgg jëm. loolu la islam di doxee waaye yow miy laaj ban pexe lañu war a def ba génn ci nooteel génn ci ñu diñu tëralal loo xam ne du suñu diine nanguwu ko suñu aada nanguwu ko te duñ ko sañ a bañ. fa ñuy tërale yoon ya ba buur sañ fa ne soldaar demal jàpp diw maa ngi dogal nangam àndu ci te loi bi moo ko tëral loi boobee buur di sukkandikoo ba di la jaay doole moom ngay bàqati sànni ca xàll ba. yaa ngi dégg te ni ñu koy bàqatee mooy buñ ne référendum ngeen contre ànduñu ci ngeen yee doomu aadama yi ku guddee tax naan petit bu setee di nga rus bu jant bu robinet tijjee da nga rus ku mar tax naan petit ma ne bu robinet tijjee di nga rus. yaa ngi dégg kon nag man li ma gis daal mu di am paj ci Babacar Mbuub ak yow mi koy laaj yaar moom da ngeen ko def da ngeen am seen parti am seen récépissé parti bu ko defee mu gën a bari ku nekk di dem te ne ngeen yéen a ngi bokk lu ngeen di def ngeen samp seen leader ngeen am ay député ngeen dem assemblée nationale waaye lépp lu leen di may loolu de am ngeen ko. am ngeen ay boroomi xam-xam yu gëm diine islam am récépissé yor ay parti lii Baye Dame Ndiaye di wax nag ne taxaw ci miinub or dafa parka tamaate loolu laa bëgg a gis yuuxu ca Obélisque taxul ngeen am kattan. xam nga lu leen di may kattan ngeen mat téeméeri député ca assemblée nationale fu ñu watee wii ngeen watee non contre loolu leen koy may. képp ku leen di woo nag ne dafay dindi lu bon samp fi lu baax te jaarewu ko fa ñuy tërale atte ya daf leen di tardeloo kese
man dëgg laa leen di wax daf leen di tardeloo kese. doo dem nag dooma ba ma dem munta nekk. nañu bàyyi bu ñu dajalee bu ñu waxatee ba sénégalais yëpp déggal ñu nañu ànd ak sénégalais yi jaar fi ñuy fajee li ñu war a faj waaye galfanal nit ñi boole leen ci benn mbooloo te doo jàpp te yoroo précipité sampoo sa bopp bëgg a doon député jàppale woo kenn moom xeex diine cim xel dong la nag man moom samay wax da dul neex a dégg xeex diine cim xel rek la loolu dong lañ ko mën a tekkee li koy faj daal yaa ngeeg moom bëgg nga koo faj jaaral fi ñu koy faje mu faju su fekkente ni li koy faj yaa ngeeg moom xam nga fi ngay jaar ba mu faju te jaaroo fa nag yow ci sa bopp lañ war a joxoñ ne la loo bëgg ku bëgg kéefër gi ñuy doxal ci Sénégal ku ko bëgg a dindi te doo ko jaar ciw carte te xeex mayeetuñ ko ci àddina yow da ngay tardeel sa bopp tardeel nit ñi uti leen parti mbaa ngeen dem ci parti yi fi nekk man kat loolu laay wax uraasul iyaada nag sax dox kay politique waaye nag bu ñu ne islam am na aw naqar lu koy faj te nga xam ne li koy faj fii dong la ne soo newul li koy faj ci naafiq nga paj mi nekkul ci ay signature yi dul jeex yaa ngi dégg Sénégal gépp bu ñu doon signé ba Sénégal daj ñiy wate député yi wate ca assemblée yéen ñëpp seen signature bi moo dara yem li tax ma ne bu kenn signéloo kilifa ci luy demee nii signéloo kilifa ci luy demee nii daaneel maqaamaam la ndax bu signé ne ànduma ci ba noppi ñu dogal ko yow daaneel nga maqaamaam sëriñ bi sëñ Cheikh Mbacke da daan wax ne bu ma kenn ñëw ne lañ ma def buñ la ko defee defanteel ba ni këcc boo dikkee nit li ma ay jaloore waaye bu kenn di ñuy wax lañ ma def daw ñibbi ca sëriñ ba moom làq sëñ ba rek man li ma gëm sëñ bi kaay teqale gone ya lu xew nangam lañ fi bëgg a def ne d'accorduñ ci du ma la laaj signature du ma laaj see xalaat waaye gaynde gaa nga ca foore ba dañ ko war a songi nañ woyu sëñ ba waaw boo demee daw sëñ ba dawaale nag waaw boo dawee ci ko fa si gaynde nga fàdd ko nag demal nga rente gaynde ga ba mu fàdd la maa nga fàdd ko dagg nopp ba dikk li sëñ bi gaynde gaa ngi nii moo doon lekk nag yi nopp baa ngi man loolu laa gëm kenn du woo ab sëriñ di ko woo ci lu demee noonu jamono egg na fi nga xam ne nun ñi nga xam ne ñoo di ay taalibe ñoo war a taxaw bañ li ñu war a bañ duñ ci laaj ndigalal sëñ bi dañ koy bañ rek lank nañ ko duñ ko def sëñ bi njaboot dong la yor bu njaboot gi àndee ne bëgguñu lii lu métti métti na gën a ne hee man na kat sama njaboot gi dong laa am. waaw dama am mbokkam taalibe mu duggoon léegi yow laay ma arrêté ma jeexal la ma doon wax loolu daal mooy li nga xam ne man moom laa gis te mooy sama gis-gis sëriñ su mag si moom dem ca ñoom naa leen lu bon daa nekk ci réew mi dañ koy xeex signé leen fii ànd ngeen ci àndu leen ci loolu moom tiiñal kilifa la rek waaye loolu mën naa ñàkk yéen wóor na leen wóoral yàlla ne te xalifab sëriñ Tuubaa buñ doon xeex góor jigéen ba fa bi yet te demuñu tàggu ci ko it bu ba wuree buñ geesoo ci suñ gannaaw danañ ko fa gis kon jarul ñii dem di uti doole ca moom naan ko signal fii ne góor jigéen a ngi ñëw ci réew mi yow àndoo ci ndax man li ma gis mooy ki la war a jox ndigal waroo koo jox ndigal te signal ma fii ndigal la loo ko jox ndigal la loo xam ne yow yaa ko jox man loolu laa gis waaw ki la war a jox ndigal waroo koo jox ndigal Sëñ Blaat Mbàkke day xaw ma kande waaye Sëñ Blaat Mbàkke bu doon moom ba mu fii ne ndax nit ñeme naa dem naan ko sëñ bi damay pétition signal ma fii day daal di gis ne lii yow di yaa ko war a faj man mii maa ko war a faj te man signature du ma fekk yow téléphone Abdou Diouf nangam na fi yem mbir ma jeex waaye du fi nekk di signé pétition naan demal Kaolack waaye signal loolu demal maa ngi dem Ndiassane dañ may signal lii damay dem fële loolu lépp coono la rek coono la waaye kilifa yi ñoom ñun li ñuy war a bañ te di ko bañ bu pétition jotee waratuñ leen cee boole ndax ànd nga ci àndoo ci moom wax dëgg yàlla doomi Sëñ Tuubaa ji toog ci xilaafa dem di ko wax ne dañuy xeex nangam lu bon lii signal fii ne ànduma ci moom sax du ay teggin bu dee man la man sax gi loolu moom du ay teggin seet leen ko rek bañ fi bëggee jël sëñ Saalibu ne dañ koy dugal ci ab liste ci wate na coow la demee woon
lii boo gisee man ma noppi bu ma leen ne lii du yoon da ngeen may wax ne kon yow ci ñu bon ñooñu nga bokk ñoom ngay jàppale loolu rek a tax waaye bu doon si beneen cause ni ko doon signé dinaa yëkkati sama kàddu ma ne déedéet Babacar Mboup waruloo signé loo si Mountakha déedéet kii nga xam ne ba muy xeex ba ay maamam di xeex lu bon booba seen maam xeexagu ko te moom ci xeex lu bon la ne ba fii lu toll nii yar la ci yow yar ci sa waajur yar ci sa waajuru waajur jarul nga dem naan ko ndax lu bon lii ànd nga ci àndoo ci jaru ko waaye man li may gisee dafa waroo ak nit ñi di gisee moo tax ma toog sama kër waaye man daal li ma gis mooy fajukaay ba daal mooy assemblée nationale ak lu waay mën a wax loolu la waaye du leneen waaw kilifa day tëqali ak njabootam fekk ñu ngay xeex waaye kenn du ko wax ne kaay signé nu ànd dañoo bëgg a xeex yi déedéet Sëñ Tuubaa moom ba mu signé Ndar la signature yi jeex déedéet dem joojaay continuer jëratul signé loo kenn pétition bii ngay signé Babacar Mboup da nga koo taf ci pétition bi Sëñ Tuubaa ba mu signé loon boppam ba kenn ñi ma wut a wax lu dul waaw déet dem jooju moo continué ba léegi jërute dem di laaj naan ndax yéen a ngi naan déet ba léegi déet seen déet jooju moo continué waaye nag xëy na mën nga jàng tubaab te doo xam dëggantaan nag ak taalibe ak lislaam ni muy doxee waaye laa tuqaddimu bayna yaday jooju yonent bi yàlla dox yonent maanaam saret daal du jiitu aw fas taalibe moom li mu mën a def mooy yéebaane lu bon solution yi koy faj nag sëriñ bi duñu ko jox ñun ñoo ko joxal suñu bopp du noo nekk APR parti ci réew mi yëpp du ñoo fa fees ñun taalibe sëriñ bi am na loo xam ne jombal sëriñ bi la rek ndax parti ci réew mi yëpp yi nga xam ne ay parti laïcité lañu ñun taalibe yi ñoo fa fees ban fay dem dañoo tàggu sëñ bi dañoo déglu ndigalam door faa dem wala da ngeen di dégg sëñ bi ne kenn ci yéen demal parti nangam boo dem fekk fay murit ba ngeen di aslamtu nafsi àddina ak alaxira du dëgg nit ki soo ne jébbal naa la sama bakkan waxuma sama jëmm bakkan laa wax waxuma ruu itam bakkan laa wax ndax fi mu ne nii li waay di wax day leer bakkan mooy li lay sant lu bon tey dox sa digg ak def lu baax loolu la ñuy jébbal ab sëriñ waaye duñ ko jébbal ak ruu ar ruu wan nafsu wal hawa duñu benn ruu yàlla dane ruu inaa moo ko moomal boppam waaye nafsu moomalewu ko boppam nafsu moom nga xam ne nag day galfanloo ruu ba du def lu ko yàlla sant nafsu moomu ngay jox ab docteur nit ki soo ko ne jox naa la sama nafsu bi àddina ak alaxira soo bëggee dem ci parti bay sànni ci kat da nga naa ah déet man ka sëñ bi laa joxoon sama àddina ak alaxira kon nag sama àddina ji sëñ bi laa ciy déglu waaye nun danoo jox sëñ bi àddina jox ko alaxira ba noppi ngàbb suñu tànk di li jël tëral suñu bopp àddina xam ne àddina noo ko mën a may si bopp alaxira nag ñëw ci ko sëñ bi te ji muñu ci dara ne sëñ bi amul moroom il faut lu waxante dëgg boole leen te bàyyi tàggale bu ku nekk bëggee sàqiwut sa mbooloo wuraasul iraada ba muy doxale léegi ëpp na ñeenti at mosuma cee doxal luy niroo ak mbooloo mu may dajale di leen canaliser ci benn boor ndax man damaa gis ne lépp lu may xeex fekk naa fi ay nit di ko xeex man li ma war rek mooy làbbali ñi ak nàmm leen waaye sosaat lu bees ku ne sos mbooloo ku ne sos mbooloo dëgg la Sénégal ngi ci 16 millions at mu nekk ñu jur 2 millions 3 millions bis at mu ne mën ngaa sos sa mbooloo te boo wootee amul nit waaye ndax mbooloo mu bari moomu lu jeex du xaaj ku nekk tëg ben tuddal si kilifa ak bopp mën naa tax daraa dox mun ta tax daraa dox ku ci am sa mbooloo daal te di mbooloo moo xam ne bi politique taxulaa jóg da ngay xeex loo xam ne ci yoonu politique lañ koy xeex demal ci ñu am parti te ànd ak yow ca xeex ba te nangoo xeex xam nga man bokkuma ci Ousmane Sonko waaye ànd naa ci li muy def
man lu leer lay wax nekkuma ci parti waaye ànd naa ci li muy def day leer te man bu fekkoon sama leader taxawul samp làmb ma joxal ko sama carte moom ndax ànd naa ci li muy def ba ma déggee ñuy wax ne dañ ko signé lool ji ma ne non loolu mooy nga nekk ci tuur bi di daw kii rawere 3 kilomètres nga woo ko ne ko dëppal Ousmane làbbali na ba ma nga assemblée nationale da ngeen a war a làbbali fekk ko fa mais dëppaloo ko di ko signé loo ay pétitions yi obélix moom amul njariñ ndax bu ngeen fexee ba fekk ko fa mu ne di bañ na muy bañee li ngeen di bañ te na sotti moom kenn la fa dama ne garab bu ca nit yéegee ba ca kaw soxla fa bant war koo dagg yër jaasi waaye nag mu niw ca doole lool waaw boo ko ne wàccal ci suuf ñu toog waxtaan ba xam lu ñuy daggee bant bi kam koy fonto da naan man fexe naa ba yéeg maa ngi gor fexe si yéeg fekk si ma di fa gor dëpp loo Ousmane Sonko di ko pisine lay pétition moom fekki ko assemblée daf ko gën a gaaw ngir ngeen mën ko faa jay di ba xeex ba jeex fa nappaate ba jeex fa nekk leen fa juróom benn fukki ponkal yu am fulla am fayda xam li ngeen bëgg te bokk fu ngeen jëm waaye nekk ci réseaux sociaux kii ne ca étage ba nga di ko woo di ko wàcce kooku munta nekk dem ba assemblée nationale dem ba nekk chef de parti dem ba daanaka ñuy wax ne yow yaa tiim ñëpp ginnaaw président yi kenn ëpp la fi mbooloo kenn ëpp la fi baat la ngay bañ aw nit di ko bañ di la woone kaay si ñeel nu ne da nga koy bañ te yaa ngi yoon ci di ko bañ bu yàgg loolu amul benn amul maanaa man loolu laa gis fexe leen ba fekk ko assemblée nationale fexe leen ba fekki ko assemblée nationale yoon yi nag xam ngeen ko bu ngeen ci nangu te jaar nag tardel nit ñi doo ngeen fi nar a nekkee doo dem nag te kan du dem te nga jiitu ci kanam mënut a nekk boo jiitee ci kanam da ngay dox te jaar ci yoon jëm ci ab dëkk nit ñi topp la boo doxul dañ lay bëmax mbaa ñu jàdd mbaa ñu teggi ñu dóoru signal bàyyi la fi dem li ñuy bëgg a faj assemblée la nekk ku leen mën a woo ci àddina te nangawut a jëm ak yéen foofa fa mu jëm ak yéen tardé loo leen dong lay def waaye nag lu tax li ngeen bëgg a faj a faju wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaye ngeen tasaaroo ci biir parti yu gëmul yàlla te doon taalibe sëñ bi ñee nekk PAI ñee nekk PLP ñee nekk PDS ñee nekk PS ñee nekk ànd jëf PADS xaw ma F ñi leen nekk ci parti bi Macky Sall xaw ma nu mu tuddati te ñoom ñu di ay laïcité yéen ñi waroon a taxaw défendre l'islam ngeen séddalikoo ci parti yoo xam ne dañuy xeex l'islam te ba ngeen di séddalikoo ci parti yooyu sëñ bi yëgu leen wëlbati ko dikk di laaj sëñ bi xalaat looy laajee te xalaat doyee dama ne man li ma gëm laa leen di wax lu bon daal képp ku koy xeex ñëw na la signeel fii damay xeex lu bon boo ne signé moo fi dañ naan yow mii kat boo moytulee ko bon nga waaye nag lu bon lépp lu ñuy xeex mu amu xeex yin da nga cay nangoo jaar Babacar Mboup yow xam nga ne ñàkkul ne dem nga ci benn leader politique boo xam ne li nga gëm la gëm mu yor récépissé na la nañ ànd loolu la terewoon a ànd ak moom su dee fii fi bopp nga bëgg déposé ñu signé la fukki junni yi teg juróom nga am parti bu fekkente ni pétition bii nga def sax mënoo cee jaaree ak signature yi ba am ko nga wuti ko ñun li ñu bëgg mooy li bon ci réew mi jóge fi ki ko fi jëlee yitteeluñu bu dee yow la baax na bu dee keneen baax na mais nañu ko fi jëlee maanaam boo doon nettali ba yàlla bindagul Adama ak Awa itam du tax mbir mi sotti ñu yenu la ba ci kaw dóor ci suuf nga jóg naan nii la doon liwaatu fii la ma galgale nii la ma daanee amul benn maanaa demal nga entraîné jiwaat te fa séenee daan nettali nun tubaab bi def ba nun mu not nu daal ak teeluñu xam nga lañ moo ñu itteel naka la ñuy def ba netteel googu ñu jóge ci moom bu ñu dikkee directement waxi tey soxlas tey waxi tey a koy faj nanuy def ba noteel gii nu génn ci du nekk li la fi xewoon bu yàgg déedéet lii nu tollool tey nagul tey moo war a dee ci dëjëb tey li nga xam ne moom la jamono laaj lañ bëgg yow li ci sa xalaat yi Babacar Mboup nga wax ñu ko comme ni la ko waajooju laajee
noteel gi ñu tubaab yi not ba noppi bàyyi fi ay nit ñooñu continuer di nu not naka laaju ñu leen naka lañ def ba not nu naka la ñuy def nun ba nottar ci suñ bopp ci seeni loxo loolu lan la laaj loolu nga ñu war a wax rek mais un point un trait mu jax tàkk te li ma la wax rek la ñetti nguur rek fi am nguurug attekat nguurug tëral atte nguurug dogal atte nguurug dogal atte bu nguurug tëral atte amut du am lu mu dogal nguurug attekat bu nguurug tëral atte amut du am lu mu atte tribunal la muy atte assemblée nationale moo koy watee président la muy exécuté assemblée nationale moo koy watee da ngay samp sa bopp nga dem assemblée nationale wala nga wala boog nga ñëw ànd ak suñ Mbàkke suñ Moustapha Mbàkke Gaynde Fatma man mi nga xam ne ci Nasrou laa nekk Babacar Mbuub maa ngi la ci woo ñu ànd ñu samp la comme député ak say morom ngeen dem assemblée nationale ci yëre ci piisa ñun mën naa nekk mais nekk fii di nekk di ba kañ nekk li amul benn intérêt asalaamaaleykum wa rahmatullah